أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان إبليس الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا وعلى محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم mbokk julli di gannaaw ban santaate sunu borom subhanahu wa taala ñoo ngi julli ci jaam ba di sang ci ñëpp di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey jaajëfal borom Tuubaa tey ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir mu yàgg fi lool te gën a wér ak mbooleem ay xalifa yi nga xam ne ñoo ŋànk diine gi ñoo ŋànk réew mi macha allah ci seen mbaax macha allah ci seen i tabeek seen i daraja ak martaba ñu ngi ciy ziar kenn ku ci ne yaakaar naa ñu ngi leen di ndokkeelaat bu baax a baax ci weer yi nga xam ne mooy weeru safar macha allah ci seen émission bopp gi muy safar ak saa su ne ni muy demee ngeen ci ànd ak seen xarit seen mbokk taalibe seen soppe Cuun bëgg Bàmba macha allah tey nag dafa xaw a spécial ndax tey ki nu invité yaakaar naa réew mi kenn dootu ko présenté waaye yaakaar naa ni nag ku ñëpp ràññeeleku la ci bëggam Sëñ Tuubaa ku ñëpp ràññeeleku la macha allah ci bëgg mag ñëpp kër kilifa goo dem wax fa dëgg yàlla da nga ko fay fekk muy waxal mag ñu lu baax moom daal mu mel na tey ñëpp xam nañu appartenance am ndax Mouhamed Mbaye Jamil la oustaz macha allah ñëpp xam nañ ni Tiwaawan la bokk waaye teewul kër kilifa gu ne am na fa cër dootuñu sori dañ koy bàyyi mu nuyoo oustaz maa ngi lay ziara di la bàyyi nga saafanteeg soppe yi. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu borom dàkkantal bu neex bi te daw yaram balaa ngay xam njëriñu dàkkantal bi nga daje ak moom yowmal xiyaam ndax mag ñi ku leen bëgg sa yàpp yaram araam na safara wa luxumu ahlullaahi yàpp nitu yàlla yi summun tookee la xaatilun buy raye wa bi bu'dihim boo leen bañee rek mujjiri daf lay sànni ilal isyaan ci mooy yàlla kon ñu ngi lay nuyu Cuun bëgg Bàmba tabaarakallaahu di nuyu mbooleem koo xamante ni rek yaa ngi topp at Tabiba TV saa su ne moo xam siira la ñuy waxtaane ci njool màkk sallallahu alayhi wa sallam moo xam itam ci actualité la ñuy waxtaane mbaa ñu waxtaane ci jaar-jaaru mag ñi nga xamante ni kenn ku nekk li olof di wax ko aaye wala sa moome fan yi nag kenn ko moom borom tukki bi Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu nuyu mboolem koo xamante ni rek yaa ngi ñuy topp ci waxtu wi macha allah moom nag wax fa dëgg yàlla bokk na ci li tax ñu dalal ko mooy xamee ko ci mën waxal lu baaxam ak it ci xam-xamam ndax it wax fa dëgg yàlla yëf yi du mën a wax lu baax kese li nga xam ko te it mu leer la te yaakaar naa moom it tey macha allah foofu la ko suñu borom teg oustaz yaakaar naa jamono ji nag jamonoy safar lan ne macha allah jamonoy màggal gi jub incha allah fii léegi 2 semaines bu neexee yàlla en tant que tijaan lan moo waral màggal gi. li waral màggal gi seytaane bi ko yàlla ne dama laa sujjóotloo ci aadama nga bañ dama lay punir génn la bëggatuma nga dox ci sama service mu ne maam aadama yow ak sa njaboot du ma teggi sama tànk ci yéen ba kara ngeen ni doon ay ingara wala tajidu aksaruhum shakirin dinaa fexe ba du ngeen sant yàlla ñàkk sant yàlla googu nag ku dem safara moo la fa yóbbu parce que dafa waxoon yàlla moom iblis afa bi ma aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim summa laatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aksaruhum shakirin waaye borom dàkkantal yu bari yi bi mu yegsee daam dafa fatt porte boobu Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu mooy li waral màggal gi màggalul bi mu ñëwee ndax bu fekkoon ni bi mu ñëwee lay màggal dafay mel ni kon da doon xalaat ni bu demee du dellu si waaye santam yàlla mooy yàlla bu ma ñëwee baax na bu ma ñëwul baax na maa ngi lay sant ci bi ñu fi bàyyee ñëpp nangoo maa gàddu man Cheikhul Khadim war a ànd ak man dem te yéexe bi nu yéexe ci mën a tax ñu am réussite ci ñeneen ñi waaye bu nu njëkkee woon ci man seen lépp daal di yàqu mu daal di fi génne tukkeem bu rëy boobu ñu naan juróom-ñaari at la juróom-ñaari weer juróom-ñaari fan waaye déedéet li way juróom wu jigéen wa dund di fanweeri at ak ñett moom la Cheikhul Khadim daj ci nattu yi ba tey ñu toog di ko waxtaane lépp doon mbégte la ilaha illallah yaakaar naa moom oustaz yow mu sax ci tukki bi kese waaye nekkee dundu sëriñ bi 33 ans yëpp wax fa dëgg yàlla ci loxo tubaab bi ba bi mu demee njaarim yaakaar naa yooyu la ci oustaz boole mu mel na jëlaat nañu beneen dars oustaz macha allah borom tukki bi nag waxoon xarajtu yawma sabti saamina achar li xidmatil muxtaari fii chehri safar lan lañ ci mën a déggee liñ ci mën a déggee mooy ndekete yoo nitu yàlla daal barke bu ko yàlla tànnal bés boobu daraja ci am ak teraanga ak tawféex tubaab bi ci boppam sax dem na ba dootul bu dul beneen feet samedi dimanche la ñëpp di noppalu nekkate dafa mel ni dañ doon xaar samedi Cheikhul Khadim gi mu fi bàyyeekoo samedi googu la yàlla def barke ba liggéeykat boo gis yàqamte na samedi jot liggéeykat boo jot altine koy stressé parce que jàpp na ne altine lay liggéey Cheikhul Khadim altine la fi bàyyeekoo te mooy wax na ko léegi xarajtu génn naa man képp rek dong yow ma sabti bi su samedi bi muy génn nag bi mu demee ba ci bureau yooyu yaa ngi dégg beneen way wu Cheikhul Khadim mooy assiru ma al abrari xëy na assiru bi muy jël décision bi mu jullee fajar duggaatul këram
dafa ne ndigal li jot na waaye bi mu daagoo ba war a ànd ak tubaab bi nag ca la ko ahlu badr daal di dar yonent yàlla Muhammad dar Aboubacar Omar Ousmane Ali Cheikhul Khadim ne assiru maa ngay dox maal abrari ànd ak gaañu baax ñi xëy na jamono ja nga xam ne assiru ñoom kat jàpp nañu ni man Cheikhul Khadim kat benn prisonnier laa rek bu rax ci seen biir waaye ndeke ñoom seen xeesaa yëpp gisuma ko xàmmeewuma seen kanam yi ndax mbég gi may bég ci jàkkaarloo gi ma jàkkaarloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam samdem boobu mu fi bàyyeekoo moom Cheikhul Khadim ca tukkeem bu siiw boobu nga xamante ni damay wax ni kenn la ku dem yàlla defal ko teraanga yi doomu aadama yëpp nangul ko fi mu toll nii bu njëkk tubaab bee doonoon buur waaye fi may waxee ak yow ñun ñoo doon buur yi bu màggal Tuubaa jotee nga gis képp koo xamante ni Mbàkke nga sant yaa ngi ci kilim yi yaa ngi toog ngir lan lu Cheikhul Khadim liggéey tubaab yi nga xam ne ñoo ko bëggoon fitnaal te amuñu ci ndam seen ay doom ñu ngi bàyyee ko ci réew yi ñëw di tuub tàngoor bi ñu jël ay bool teg ci seen kaw bopp yi te boo leen laajoon kii yee Cheikhul Khadim duñ la wax mooy kan mu mel ne yàlla mooy fayee noonu samedi boobu mu fi bàyyeekoo mu mel ni yàlla daf koy defal benn teraanga li ma lay wax keroog ci sunu waxtaan musoo gis kuy jubilé te footballagul déedéet Cheikhul Khadim doo nga ko def jubilé te footballagul Cheikhul Khadim bi ñu wàccee garaatu liggéeyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne bu leen sonn bi may départ avant may dem diggante wiiri wiiri ak maa yomba bi ma yégee ci bato bi rek ci la garaat bi daal di wàcc allama ni rahmaanu fi safina bi ànd ni xadimu zal madina te départagul pare naa damay dem Anas ibnu Malik dafa nekkoon ci ñi daan liggéeyal yonent bi ba ñu tuddee ko xaadimu rasul waaye ginnaaw Anas laa la wax ni boo bindaatoon lettre yóbbu ko Makka wala Medinatul Munawwara bind ci xaadimu rasul bu ko tubaab foree dajeeg borom der bu ñuul bu min réew mi danaan ko xaadimu rasul bi Sénégal la nekk Touba la nekk mooy bàyyi Serigne Fallou liggéey boobu mu liggéey ba yàlla teral ko ci samedi boobu mu fi génnee woon dem mboolem dëkk yu mu jaar bu fa Cheikhul Khadim jaarul woon Sénégal duñ xam dëkk yooyu ndaroon ngaa dund ba dee doo xam fuy Mayomba ndaroon ngaa dund ba dee doo xam fuy wiiri wiiri waaye samedi boobu mu fi jalooreem boobu mu def départ dem ak fi mu jaar yëpp mbaa yënga ni fenn mettiwul ci Cheikhul Khadim Ndakaaroo fi gën a metti Ndakaaru Cheikhul Khadim jàmbatul wiri wiri jàmbatul Mayomba waaye Ndakaaru la jàmbat xam nga lu tax mu jàmbat ko li tax alxames mu taxawee Ndar ci train bu yeex ba Ndakaaru nga taxaw ko bëccëg goo woor te mu lay leen xëddewoo lu neex nelawoo ndax jaamu yàlla ñëw fii ci Ndakaaru ñu dugal la ci néeg boo xamante ni nin koy waxe farale di nettali foo xamante ni foo natt ñawaayu ràbb yi ndax parel nañ ko ko bi timis di waaj a jot ñu ni ko kaay dugal ci néeg bële mu jàpp ne lu mu war a ndogoo la ndax fi mu jaar moo gën a metti comme yëg na ni duggaat na Ndakaaru kon mbir yi war naa mën a jeex waaye ni mu duggee nga gis tànkam bi daal di sar deret ji daal di tuuru xoolal bi deretam tuuroo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj mu Bamba lu ma la jaral wax ma lan laa la jaral mu ni ko mahat mahabbatil muxtaari sayyidina bu fekkoon ni da ngay lamb sama cofeel ci man foo lamb ci sama yaram bi sama cofeel sa cofeel nga fay fekk yow yonent bi xubbil ma gaañi na wala ëhli na wala daal lamb mu xool muy deret mu ni ko dammi sama deret ji wa ëhli sama askan wi ma bàyyi wa awlaadi ak njaboot gi ma am fi daa un la hoo njote naa la ko yow yonent bi jàppal ni kii di liggéey kat abdan xadiman jaam la boo xamante ni da lay liggéey li yow yonent bi muskaana li sanada liggéeyam boobu la ko yàlla fayee alxames la tombeel aljuma la ko yàlla fayee masalikul jinaan booy dugg Ndakaaru seen ko booy génn Ndakaaru seen ko Sëriñ Muntaxa ñëw jullee si ko macha allah léegi oustaz ku tukki bi la nekk ni xanaa nag ku tukki nag da nga indaale sëriñ lan la sëriñ bi indaale comme sëriñ ñaar neex na ma ci bindu Cheikhul Khadim lool Bamba bi ma ci njëkk a wax balaa boobu mooy est-ce que xam nga ni murit bu financé 5000 ci màggalu ren bu déwénee Cheikhul Khadim yokkal la zéro yi muy 50000 boo feree ci màggal gi 50000 bu déwénee Cheikhul Khadim yokkal la zéro yi muy 500000 wallaahi dëgg la xam nga lu tax ñaanu nitu yàlla la te yàlla du delloo Cheikhul Khadim dafa ne woon yàlla wax di waa yàlla nag ma fajalal xawaa ijël la zina aajooy ña nga xam ne daa moo dañoo sax fi xidmati ci di ma liggéeyal wa hëblahum yàlla na nga ma leen mayel yow yàlla maaraamu lu nu bëgg moo tax murit mën a joxe màggal gi doo nga gis murit yi miraas seen bopp ndax lan ñaanu Cheikhul Khadim googu xoolal balaa weer wala ñaari weer ndax gis nga facture ndox yi ñëw ci ñoom wala courant bi nga xam ñu ngi koy taal 24 heures sur 24 mosoo dégg màggal gu passé ay murit def revue de presse di ñaxtu naan courant bi daa seer ba màggal dee màggal ba tey mosoo koo dégg mosoo dégg ñoom li ngay dégg lu soblee daa manqué yëpp ca départ ba loon waaye bi ñu doogoo yëg ni Cheikhul Khadim ay joxe seen teraanga yi déggatoo ko jàmbat soble bi ndax lan ñaan goo xamante ni Cheikhul Khadim ñaanoon na ko bi mu ñu bi tukkee nag ci tukkee mi ndeysaan bay egsiwaat fii
ci port bi nga gis tey ku mel ni lu tax Cheikhul Khadim bi mu wàccee ci port bi li ko maam Cheikh Ibrahima Fall di bëgg yëpp bootu ko parce que wilaya ji daa fees dell magi mag rek moo ko attan ndeysaan bi mu egsee nag ñu ne ko loo indi sëriñ mu ne négocier naa ak yàlla wax naa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni képp koo xamante ne sopp nga ma mbaa ngay tiitaroo benn cofeel ci man Cheikhul Khadim bu yowmal xiyaame yàlla na ngay daw di dàq ci safara di daw ngir bañ laa lakk ijaalu ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yowmal jam'i xalqi niraana caabi aljana ngi noonu kon tukki bi caabi aljana la sëriñ bi indaale kase Cheikhul Khadim ku ko sopp aljana nga jëm déggoo ñaan bi ijaal yow yàlla nag ma defal ruju'i sama dellu waaye léegi ma laaj la dara ndax gis nga nattu yi nit ñi julli géej gi rek lañ ci jël wallaahi doo xalaat moo gaynde gi déedéet doo xalaat moo nag bi wallaahi doo xalaat fi mu jaar te moo ne karaama yooyu ñun ñoo koy nettali ba mu jaral ñu sunu ay rangoñ waaye moom lenn mooy karaama mooy toog gi mu daan toog wéet di jël suuf di bind turu yonent bi wala ay xasida gis nga suuf soosu mu bindee xasida suuf soosu lay dajalewaat jël yéreem xotti ëmb ko ci ndax nee na suuf si mu bindee yonent bi jomm na ko faa romb di dem bi mu ñëw loolu la indaale sëriñ ci la ne yàlla ijaal yàlla na nga def ruju'i sama dellu ilaa xaw mi ci sama ay nit saadatana muy seen ak texe est-ce que yaa ngi dégg naxu bi ci biir ijaal ruju'i sarfu bi ruju'i ilaa xawmi saadatana ñaar yëpp mu ni sama dellu ci samay nit yàlla nag leen defal texe ca ñoom wal takfina yawmal jam'i xalqi niiraana yàlla bis bu safara di lakke yàlla nanga ci musal ku mu mës a sopp am na question boo xam ne bu ma xëyoon di la ko laaj suba ba ngoon doo ko tontu bu ma nee la bëgg Bamba lu la sëñ Bamba jaral loo may tontu boo ko tontoo ma jox la téléphone bi xaw ma ko Babacar xamoo ko xam nga lu tax mbëggeel foo ko làmb daj ko am na fu des mbëggeel day réer ci sa karaw bopp yi ba ca weewu tànk yi doo xam lu la yóbbu Tuuba doo xam buuxante bi buñ ko tuddee nga jooy buñ la waxee ay jaar-jaaram tey wax naa la safar gi day gën a jege te waxoon naa la ko biñ dajee Masalik nekkate tàngoor nekkul ci ay yére de tàngoor ci yëg-yëgu xol la nekk da ngay sol bàyyilaat bu dis gann jël maxtu teg ci jël kolu 3 mètres laxasoo ko jël benn mbaxane mu rëy teg ci sa digg bopp bi di waaxu nit romb ne la jërëjëfe Serigne Touba nga yëgaat sa xol ni ndekete yoo du yaramay tàng xolay tàng nga ni jërëjëfe Serigne Touba waaxu lu tolloog 3 kilomètres 4 kilomètres 5 kilomètres ñu la kii sëtu diw la nga lamb ci sa poste la nga doon jox ko léeg-léeg nga am problème mu paas toog ba ci yàgg nga ni Serigne Touba dina joxe paas benn waaye lay romb rek ni yow da nga nduróog doomu Serigne diw fekk doo sant sax Njaay ngay sant mbaa Jóob mbaa Mbay mu jël sa njëgu paas dellool ak wallaahi parce que ñaanu sëriñ Bamba du ndax say mukk te mooy yow yàlla na nga fajal aajooy képp ku ma sopp moo tax màggal gi lu ci waay def ñenn rek laay wax ni nañu moytu ci màggal gi mooy man murit laa takk photo maam Cheikh Ibrahima Fall jiit léegi sama nawle murit jël sama loxo ni ko yomb ci poosam yaakaar ba mu amul pour teralee ko Cheikhul Khadim mu yóbbu ko lu jar a bàyyi xel takk photo maam Cheikh Ibrahima Fall ak li mu jar ak li mu la jaral ak cofeel gi nga am ci moom est-ce que xam nga Cheikhul Khadim yenent bi daf koo teral ba ibbil ko buntu yàlla ni ko buntu yàllaa ngi waxal ak yàlla mu ni ko li ma dara wax ak moom may naa ko daa bay maam Sey Njaay kilifa du wëlbati ndawal ndax ñu koy xaar ci biti moo waral boo nee laa ilaaha rek illa laay faal nga ciy teg parce que léppam yàlla la parce que Cheikhul Khadim moom la ko jagleel doo dégg mukk laa ilaaha illa laay mbàkke waaye nag fu sa xel demee ci yonente bi sa xel dem ci Xaadimu Rasuul waaye fu sa xel demee ci maqaama laa ilaaha illa laa sa xel dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall kon ñi nga xam ni dañuy déparé moo xam ci nu mu tudd ci station yi moo xam dañuy déparé boo marisé tey jël nañu rus Cheikhul Khadim di bàyyi cofeelu taalibe yi li nekk ci seen ay poos ñu yóbbaale ko ngir terale ko gis nga ndaw lu bàyyiwul di jël yaakaari doomu aadama jëmu yóbbul sëriñam dee ku ñaaw ngay dee wala di nga torox ba ñëpp yëg ko mos ngaa gis sàcc bu dee bu civilisé ay xeera lay mujje baa dóor ba nga dee ngir lan tas yaakaaru jaam ñooñu kon ñoo ngi ñaan ñëpp bu ñu ñaanee ñooñu ba pare nañu ñaan sëfoor yi ñu xam ni ñoom it wa ma min daabatin fil ardi ila ala lay risquha boo dawalee ba santi ne da ngaa gémmantu Babacar seereel wax ñi nga àndal ni leen damaa gémmantu koo ko wax mu nangu nga lal sa basang ñu bàyyi la fu sori nga nelaw benn 1 heure de temps yeewu ñu jox la ndox se xalaat la socc nga dend ak ku bari wax yéen ñaar ba Tuubaa boo dendee ku yaru rek wàcc tali bi Babacar sëfoor warta dend ak ku yaru sëfoor ku bari wax la war a dendal ku koy waxtaanal koo xamante ni kaw lay doon ci kanam fi mu toog dëkk bu mu romb ni ko fii fan la bu ko bàyyee ngelaw li rek ak xob yi ci biti vertaay bi rek mën naa wàcc tali bi te péage bi amul teggi tànk amul doo daan ba kara ngay dugg Touba moo tax da ngay dend ak waa ju bari wax nga xamante ni day dend ak koo xamante ni daanukat la daanukat bi di wax ak ki bari wax di wax ak sëfoor bi dëgg la bu ko defee nga jël lu tolloog la war a doy
bari na tey accident bu am xam nga lu waral chauffeur bi accidenté. dafa jël engagement bu mu nettaliwul borom oto bi. dëgg la pour am wërsëgum ci sàkku. léegi nag njëkkante arrêt retour yooyu muy def moo koy indil ndox. xam nga yenn saa yi ma jox la sama oto ni la liggéey ci. nga liggéey ci yëg ni am naa 3 voyage 4e voyage bi ma jël ko man ak sama apprenti te waxuma la ko. fitna bi may dawalee day waral accident. te doomu aadama alxanaatu kanzun laa yëf naa. doylu mooy koppar-for bu dul jeex. kon chauffeur yi yéen a moom loolu. ngeen di daw nànk dal nànk te sagal borom dëkk ba nga xamante ni. lu mu am ci àdduna jàmm ko ko gënal. tukki ba ñëw ni irham jami al wara loolu mbaax paaseetu ko. wallaahi xanaa xamoon ni irham jami al wara. naka yi ñuy rendi sax paako yi ñëw lañ leen war a rendee ndax jami al wara la wax. boo tegee doo teggi. waaw ginaar yi. wallaahi ñëpp ci la ñu bokk. yàlla na yàlla defal dégg ak toog. amiin barke Cheikhul Khadim bëgg naa ko loolu yàlla seede na ko bëgg naa ko nag. xam naa bëgg na ko moom firndeel na ko ndax oustaz macha allah ku bëgg murid la moom wax dëgg yàlla xam naa nag ku bëgg murid la ak wax juñ ko mën a déggee oustaz kàddu gu mujj gi. kàddu gu mujj gi mooy ñaan yàlla rek. yàlla nañu ci dem ci bismillahi rahmaani rahim. ñibbisi ci alhamdulilahi rabil alamin nga boole maag murid yi nga xam ne wax leen amaguma yére nag. waaw murid yi waxal ma leen oustaz nee na amagul yére. lii jeex na. waaw waxal ma leen ni leen oustaz nee na amagul yére waaye ndeysaan léeg-léeg ngay dox ba caa nga xool photo Serigne Touba. man daal dàkkantal yu bari neex na ma naan xoolal daam. xoolal bàyyi Serigne Fallou. xoolal bàyyi Serigne Abdou Lahad. xoolal borom julli géej gi te li tax neex ma Ahmadou borom julli géej gi yowmal xiyaam jinne yi taxaw malaaka yi taxaw nit ñi taxaw nga jékki ba ci àgg ni ñëpp xool la nga ne ana kii julli woon ci géej gi. ndeysaan sëñ Bamba ni ñokkit jóg taxaw. ndeysaan. ana borom ñaari rakka yi Cheikhul Khadim ni ñokkit jóg taxaw. ndeysaan. ana borom tukki bu sori bi Cheikhul Khadim ni ñokkit jóg taxaw waaye ana borom Touba Cheikhul Khadim ni ñokkit jóg taxaw loolu dafa neex yowmal xiyaam lépp ay esquisse la rek. yàlla na yàlla defal dégg ak topp waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. macha allah ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax oustaz ci xam-xam gi wax fa dëgg yàlla ak it ci bëgg gi ak it ci xam-xam gu jege gi ci noonee ba léegi ñoo ngi nuyuwaat baax a baax sëñ Galas taw sëñ Abdou Karim Mbacke yaakaar naa oustaz moom laa lay booleel fa dëgg yàlla mooy taw sëñ Abdou Karim Mbacke. sëñ Galas si ndi mi ngi fii parcelle. waaw faj aajo yi rek la fa nekkee wax fa dëgg yàlla. kon maamam la doon. faj aajo moo ca gën a gaaw. lu mu wax boromam ni waaw. dafa am yoo xamante ne dama ko gis ci sëñ Abdou Samad bu Serigne Souhaïbou bu Babacar. am na yoo xamante ni Serigne jarul mu koy ñaan da koy jëf. dafa am benn waay bu ñëw di waaxu fëlëxi fi ñu nekkoon Touba. sukk ci kanamu sëñ Abdou Samad bu Serigne Souhaïbou bu sëñ Abdou Samad ni ko lu xew. mu ne ko dama bëgg nga ñaanal ma. loo bëgg ma ñaanal la mu ne ko dama bëgg nga ñaanal ma am Jakarta. mu daal ni ko lu muy jar. waa ji ni ko 300000 400000 mu génn njëgu Jakarta bi jox ko ni ko jugal dem yow jaroo ñaanal dañ lay jëfal sëriñ day toll foo xam ne du ñaan day joxe. day jàngale Fatiha ak Fatiye sëriñ bu tabewul jarta àndal nag alaaji. du ñaan day ñaak. day ñaak joxe. bu defee loolu doon na maamam Cheikhul Khadim. wallaahi boole ma ak ñoom ni leen maa ngi waaj màggal gi. sëñ Galas noonu la mel bëri na ay taalibe yu naan ma seen kër yi moo leen fa defal chambre à coucher salon barki sëñ Tuubaa. mooy dëgg sax. wallaahi noonu la mel. loolu mooy dëgg sëriñ. cin bu naree neex bu baxee xeeñ aljana daa sori te diis bu la ko sëriñ diggee faw moon la preuve bi ci àdduna. wallaahi waaye sëriñ boo xam ne loo jox. bu deelee doo ko yëg loo xew la du ko xam. nga bëgg a wakkilu ci moom man de wax dëgg yàlla sama sëriñ ñooy bokk bool bu nu lekk bu nuy tukki ñooy ànd léeg-léeg maay dawal. dëgg la lenn daal laa xam ne may naa ko ormay sëriñ. mooy ñaanuma yàlla bokk moom benn néeg bu ñuy tëdd. ndeysaan parce que nag orma yonent bi sax ay saxaabaam dañ ko daan wallaahi ndax boo gisee tey ñuy wax ay daayira ak yooyu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko mësaan a doon musey na. moo daan bàyyi ba ñu daan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu toog ak jullit ñi ñuy def question réponse di waxtaanee sang ba ca Medina naan xool ko mu ngi nee toog koo xam lan mooy jikkoom bi gën a rafet. kan moo mën a nettali lan la ñu def ci karaw yonent bi loxo yi lan moo ci nekk ñoom ñu koy waxtaanee yonent bi daan leen. déggoo bàyyi mbay doon naan kuy contour daa ira. da ngaa jàngul xilaasu zahab ba ca buntul musey nëtt. mbay minti bi maanaahu noonu la daan def ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alaaji sunu sëriñ si bi boo ñu bàyyi leen fi ku leen di contour ku ne boo génnee fi ba jël avion boo wàccee ci borom sikkim si téyel ko dàllam mbaa nga bokkal ko wallaahi mbaa nga téyel ko alxuraan wallaahi mu ne la xaraam nga ne ko garaawul fekk du xaraam la ca poosam doo nga soxla ñun soxlawul ñu ci poos ci xol yi lañ soxla ak seen cofeelu maam ba yowal xiyaam wallaahi kon baax na ci noonee wax fa dëgg yàlla ñoo ngi nuyuwaat sëñ Galas yaakaar naa moo defal
Malick sëñ Malick Café ñu ngi koy nuyuwaat bu baax a baax moom ak ay soxnaam ak seen waa kër ñëpp ñoom Marème ñoom Naato wax fa dëgg yàlla waaye nag du ma fàtte mukk xam naa ma ko fàttee tey ma rey ma sama xarit la fii la ne seen TV muy Didi Manivar sama jigéen la maa ngi lay nuyu bu baax a baax donte wax fa dëgg yàlla taalibe Cheikh nga waaye safar gi ñëpp la suñ tubaabu maa ngi nuyuwaat bu baax a baax sama caméraman bi nga xam ni son yi buy rafet macha allah image bi macha allah di set moom it taalibe Cheikh la Serigne Babacar rek la yaakaar Cheikh Tidiane maa ngi lay nuyu bu baax a baax leen jox dig daje beneen yoon waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar